rahmaani rahim. kon ci xista bi tàmbale xista bi ni ko alquran tudde ngi dale nett li xista Muusa ak Xudar ci mujj suratul kahfi wax ca ni wa iz qaala Muusa li fataahu laa abrahu hatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya huqba. borom xam-xam yi dañoo wute ci sababu xisab Muusa ak Xudar lan moo ko sabab. am na ci ñoom ñu wax ni Muusa ibnu Mansha man daan wax mooy Muusa mu jëkk moom moo ko tax a jóg waaye dafa am foofu laaj ibnu Abbas mu ne ko day loolu wér li wér mooy Muusa ibnu Imraan ñu nekkoon yonente bani Israil dafa mas a laaj boromam ni ko ndax yaa rabbi in kaana fi ibadika ahadun huwa a'lamu minni fadullani alayhi mu ni ko damaa bëgg sa jaam yi bu fekkee ni am na ci ku ma ëpp xam-xam nga tegtal ma ko. nee na yàlla tabaraka wa taala ni ko waaw sama jaam yi day am na ci ku la ëpp xam-xam daal koy tegtal béréb ba ci Xudar nekk ni ko na nga fa dajeeg moom waxtaan ak moom. am na beneen riwaaya bu jëlee ci Ibnu Abbas mu wax ni Muusa dafa laaj boromam ni ko yow sama borom ana kan moo la gënal ci sa jaam yi. nee na yàlla ni ko ki may fàttaliku te du ma fàtte ko ki moom gënal ci sama jaam mu ni ko sa jaam yi ana kan moo ci dàq àtte mu ni ko kuy àtte ci dëgg moo ci dàq àtte te du topp bànneexam mu ni ko sa jaam yi ana kan moo ci ëpp xam-xam mu ni ko mooy ki nga xam ne bu dajeek mbooloo day sàkku ci ñoom xam-xam bu mu dolli ci la mu yor ndax mën naa am mu déggee ca baat bu ko yóbbu ci ak njub mbaa mu déggee ca baat bu tax mu bàyyi ndëngate gam nekkoon. Muusa ne ko ndax fii ci kaw suuf am na ko fi nekk ku ma ëpp xam-xam neen yàlla ni ko waaw am na fi ku la ëpp xam-xam mu ni ko sama borom kooku ma ëpp xam-xam mooy kan mu ni ko kooku mooy Xudar mu ni ko ana fu ma koy seeta ji mu ni ko mi ngi ci tefas bi ci wenn dëkk mu ni ko doj woow yi ana nan laay xamee ni su ma ci àggee fi laay xamee ni ci la doj mu ni ko jën woow yi ngeen yor di ci dund saa bu demee ba delluwaat di dund rek foofee mooy béréb ba Xudar nekk. jamono booba Muusa mi ngi yor wenn jën boo xam dañ ko waaj bi def ci xorom di def amuñ xiifee mën cee dund loolu yi moo tax nag mu daal di wax li ko yàlla waxante moom ni mu wax ndongaam la li mu daan àndal te mooy Yuusuf ibnu Nuun ab nabi yi la woon am ya bani Israil mu wax ko ni ko laa abrahu wa iz qaala Muusaa li fataahu léegi mooy Yuusuf ibnu Nuun laa abrahu hatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya huqban ko kat du ma toogati te du damaa dem ba fa ñaari géej yi daje wala bokk danaa dox jamono yu yàgg. loolu yi mooy tàmbali xista bi ñu daal di ànd ñoom ñaar bi ñu àndee di dox ba àgg ci ab béréb Muusaa ni ko nañ toog ci noppalu bañ toogee ba noppalu ba jóg bañ datan jóg nga ci am na benn bët bu fa nekk ñu di ko wax aynul xayaat ndox moomee lu mu laal rek da ngay daal di delluwaat di dund donte lu delloo. bañ fa àggee ba jóg jën wi ndoxum géej ñu ñëw ba agsi ci ba mu ko laalee jën wi daal di jóg daw dugg ci biir géej daal di dem yoon ñu dem ba sonnaat Muusaa ni ko indi sunu añ ñu añ ndax sonn nañ ci tollu mu ne ko mbir de am na ci ndax foofee ñu toogoon ci wetu doj wa di balaa fàtte naa la ko wax waaye jën wa di dafa dugg ci biir géej gi daal di dem yoon nee na Muusaa ni ko zaalika maa kunnaa nabghi foofee mooy sax duñ sàkku fartaddaa alaa aasaarihimaa xasasaa ñoom ñu daal di wëlbatikuwaat nag dellu fa ñu bàyyi ko woon. bañ demee ba àgg fa wajadaa abdan min ibaadinaa aataynaahu rahmatan min indinaa wa allamnaahu min ladunnaa ilman. ñu fekk fa ab jaam bu bokk ci suñu jaam koo xam ni may nanu ko yërmande may ko xam-xam bu jóge ci ñoom mooy ilmu ladunni. mu wax ni ba ñu àggee Muusa dafa wax Xudar ni ko assalaamu aleyk
Xudar gestu ko ni ko wa alaykum salaam ya Muusaa ibna Imraan. ba mu ko waxee loolu mu ni ko ana ko ma la xamal mu ni ko ki la teg lii moom la xamal. mu daal ni ko nag damaa ñëw ngir sàkku si ci yow xam-xam bëgg laa topp ngir li la yàlla xamal nga xamal ma ko. loolu mooy hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, ndax mën naa laa topp ngir li nga xam nga xamal ko. Xudar ni ko déedéet, ndax danoo bokkul suñu jëm, danoo bokkul ay xam-xam moo tax, ndax yow xam-xamu zaahir nga yor te man li ma yor xam-xamu baatin te nit ki mënta muñ lu mu xamut. dani ko lan tastati'a ma'iya sabran, doo mën a muñ ànd ak man. wa kayfa tasbiru ala ma lam tastati' sabran, nit nan lay muñ lu mu xamut. mu ni ko satajidni insha allahu sabiran wala a'si laka amra, bu soobee yàlla day danaa muñ te fas naa yéene doo ma digal danaa ko def te du ma la mooy ba mukk. mu ni ko kon bismillah. ñu daal di ànd jóg di dox ci tefesu géej gi. ba ñuy dox ci tefesu géej gi war a dem am gaal gu leen romb ñu arrêté ko ni ko danoo bëgg nga yóbbaale nu. mu yóbbaale leen te booba yoruñu dara, waaye Xudar la mu jëkk a def bañ duggee ci gaal ga mooy dafa daal di dem ci wenn dénk ci dénk gaal gi rek di kër kër yi ba ne ko daj jët ndox ma tàmbalee dugg ci biir. ba ndox ma tàmbalee dugg mu daal di wut ay sagar ak yu mu yoroon rek fexe ba xat bën boobee ndox ma doon jaar ci gën. loolu nag doon ak jaaxle ci Muusaa lool mënu koo dékku it. mu ne ko axraqtaha li tughriqa ahlaha, yow gaal bi nga xam ne dañu ci yóbbaale amuñ luñ paas ñu yóbbaale ngir yàlla képp nga ñëw di ko yàq dañuy ngir bëgg a labal waa gaal. mu ne ko alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabran, ndax néew ma la woon doo mën a muñ ànd ak man. mu ne ko dama koo fàtte, bul ma jàppee nag sama fàtte googu ñu daal di continuer waat di dox. liñ continuer waat di dox di maanaam ñu continuer ba gaal gi wàccee na. ñu wàccee ñuy dox ci tefesu géej gi. ba ñuy dox ci tefesu géej gi ñu gis ay xale yuy fox. xale yooyu Muusaa dem jàpp ca kenn dem ba ci aw daj mu yëkkati mu dóor ca bopp xale ba toj xale ba dee. moom Xudar moo def loolu. Muusaa daal ci amaatu jaaxle lool ni ko bakkan nag nga rey ko te xale ji moom war na mën deful dara moom ndax reyut nit da nga ko rey ndax gone la. rey nit ci lu rey bakkan ci loolu bakkan nag loolu yu wax dëgg ko moo fu mu tegoo ni ko nag def nga lu garaaw nag def nga luñ sib nag loolu la ko wax. mu ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabran, ñëwaat naa la de muñ gi moom mënoo ko. mu ne ko nag léegi kon su ma la laajee seen tëdd nii bu boobaa mooy sunu tàggoo mooy in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, bu ma la laajee seen dara nag am nga droit ci bañ a ci ànd ak man bàyyi ma dem xad balagta lillati unsat, léegi nag am nga ngaan mën par ku ñuy wax Ibnu Ishaq wax na ni jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu wax ni Ubay ibn Ka'b ñeen yent sansam doon na wax ni yonent bi daan wax ni yal na nu yàlla yërëm te yërëm suñ mbokk Muusaa, ndax bu gënoon a muñ yàlla dana nu dollil dana nu gën a nekk ci man ci seen diggante, waaye lam mënta muñ moo tax mu yàq xeesal gis naa wax ne yonent bi daan wax doole. léegi ni mu daal ni ko in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni xad balagta min ladunni unsatan, saa bu ma la laajee dara nag léegi bul ànd ak man ndax am nga ci man gàtt. ñu daal di ànd continuer di dox ba dem ci ab dëkk dañu wàccee ca tefes ka dem ci ab dëkk. dëkk ba nag ki ñuy wax Ibnu Abbas wax na ne mooy dëkk bi ñuy wax Antakiya. Muhammad ibn Sirin ne dëkk boobu mooy dëkk bi ñuy wax Ayla dañ ko daan wax. waaw Ayla wax na ne dëkk suuf su sore la mooy dëkk bi gën a sori ci dëkk yi Rome.
naasira lañ koy wooyee léegi ñu ni fi la ñuy askane nasran loolu moom la Muhammad ibnu Sirin wax bañ fa àggee ñu ngi fi àgg ci jamono jant bu sox ñu sàkku ci ñoom aw ñam ndax bañ xëyee ba léegi ñu ngi dox xiif nañu lool sàkku it ñu ganale leen waaye ñoom bañ nañ fa abaw añ yo bañ fooxuma waaye dañoo doon waa dëkk boo xamante ne daal ñu soxar lañ ñoo xamante ne amuñ benn yërmande ba it amuñ benn teraanga ci gan ba tax na biñu ñëwee ak seenub xiif ak seenub cona sàkku ci ñoom ak ngan ñu lànk benn ab tib rek mënuñu ko dimbali léegi ba tax na guddi googee amuñu reer buñ reere amuñ am ndox amuñ fenn fuñ mën a fanaan yi te guddi ga guddi gu sedd la woon nga xam dañoo dem waaxu ba ci taatu ak miir rek ci wetu mbedd mi rek ñu fanaan fa bañ demee ca miir ba nag ba war a fanaan ñu ngi fekk miir bi daayaarlu ba mel ni luy bëgg a daan nga xam ne ku fay romb rek ci tiitaan yi nga fay romb nga da ngay rand ko ne la ngir jàpp ne miir bi fokk mu daan ci sa kaw rek ngir dem na ba tuute ko seetaan waaye fekk miir bi nit ku baax a ko tabaxoon am na ci xibaar yi ñoo xam dañoo wax ne miir bi gudd na fanweeri xasab ci kaw ci xasabu bu ñëwee sa jamono bu ne nit ñi dañuy gën di gàtt ñoo gën a njole te ñooñu dañuy njole ñu wër ba gudd na fanweeri xasab mu yaatoo juróomi téeméeri xasab moom miir léegi nag Xudar fekk dafa jàngoon mbirum maçon lay nitu mu dem fa sonn c'est-à-dire summi boobam sonn ci lool defaraat miir ba mu baax Ibn Abbas sax dafa wax ne Xudar daa ñëw mabbu miir ba mu daanu mu daal di jóg daal di futti ko tàmbaliwaat ko defar ko ba mu tegu ci yoon wala aussi la taxat alay ajna miir bi nga fekk ci muy bëgg a daan dëkk bi dikk nañ sàkko ci ñoom dem nga ñëw miir bi bu fekkoon ni laaj na ci ak pay sax ñu am ci luñu jàppandi ko au moins nee na nag mu ne ko xaasa xeraa ko bañ mu benn ne ko fii dañuy tàggoo nag tax na ñëw naa lu ma laaj daal ne ko nag waaye la la jaaxaloon ci li ñu wees yëpp dinaa la ko leeral daal koy tàmbalee nag ca gaal gañ jëkk a dugg tam jënd ci aw dénk yàq ko ba ndox ma di ca dugg mu defaraat ko mu ne ko amma safinatu fa kaanat li masaakina ya'maluna fil bahr fa aradtu an a'ibaha wa kaana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba mu ne ko gaal gi dafa doon gaal goo xam ne lu mat fukki miskin ñoo ko bokk fukki yooyu juróom yi dañoo lompañ ba ña nga toog ci kër te ci gaal gi képp ci lañ mën a dunde ñii di ci liggéey di leen ci dundal yàlla ci la jaar di seen dund te mënuñoo ñàkk a dund te am na buur bu nekkoon ci suñu kanam seetlu nga ni ba ma dajjee gaal gi rek am na ko nu dogale xool ba mu gisee yàqu-yàqu fa la daal di bàyyi dem waaw mun ko buur boobee bu fekkoon ni gis na gaal gi dara sikku ci dana ko nangu te kon ñee nga xamante ni dañoo toog amuñ doon dund rek ñu amul dund te sama borom bëgg ñu loolee moo waral ma def ko yàqu-yàqu ba buur ba mu nan ko fa bàyyi loolu laaj mu ni ko ngóor si mu ni ko waa amal xulaam fa kaana abawaahu mu'minayn fa xasina an yurhiqahuma tughyanan wa kufran fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran mu ne ko ngóor si dafa doon koo xamante ni ñaari way juróom ñu baax lañ ay jullit lañ te bëgg nañ ko mbëggeel koo xamante ni mbëggeel gu tar la te bu fi sa ngóor si ab kàccoor la bu fi yàggee ñoom mën na leen a yóbbu sax ci ak wet yàlla bu boobaa danañ tàbbi sawar te sama borom fasawut ci ñun doon fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba ruhma yàlla bëgg na watteel leen ko foofu gën ci ñoom ne ko waa amal jidaar ni ko miir bi nag ci boppam moom dafa am ñaari gone fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madina ñaari gone yoo xamante ne ay jirim lañ di nekk ci biir dëkk te suufu miir bi dafa am ndenc li leen ci seen bàyyi dencal te bu miir bi daanoo ndenc loolee duñ ko def ndenc loolee jël nañ ci ku ñu wax Xasan ak Jaafar ñu wax ni ndenc la alluwa la woon nga xamante ni alluwa wurus la dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim xajaban liman yu'minu bil qadari kayfa yahsan wax nañu ndenc loolee alluway wurus la joo xamante ni dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim ni yéemu naa ci ku gëm dogal bi ba noppi di jàq
yéemu nañ ci ki nga xamante ni wóolu na ni yàlla moo yor wërsëg ba noppi muy sonn yéemu nañ ci wóolu ni mënta ñàkk dee ba noppi ci dëkk kiimaan it am na ci ki nga xamante ni gëm na ni des na ko rek ne yow man xiyam ëllëg des na ko isaab ba noppi muy dajale kiimaan am na ci xam adduna ak wëlbati ko nan la ci ana xel mu daq daa koy bind na ci mujj laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah wax nañ ne alluwa ji loolee moom lañ ci bindoon am nañu wax loolu wax nañ ni bi nga xamante ni nag Muusa ak Xudar dem nañu ba war a tàggoo Xudar daf ko wax ni ko dénk ma dama bëgg nga dénk ma léegi maanaam Muusa dafa wax Xudar ni ko nag loo may dénk ma yóbbaale ko Xudar ni ko li ma lay dénk mooy bul jógati mukk di dox ci lu dul itte mu ne ko waaw mu ne ko dénk naa la nga moytu coow lu bari mu ne ko waaw mu ne ko dénk naa la it nga bañ a ree ci lu amul xorom lu kiimaan yow bul ree mu ne ko waaw mu ne ko dénk naa la it bul ayibale ci mooykat yàlla ci mooy ga ñu mooy yàlla waaw mu ne ko na ngay seet sax mooy yàlla say ñaaw def nga di ko jooy mu ne ko waaw mu ne ko bul yeexee ci fi tey ba ëllëg maanaam jëf li ñu war a jëf tey bul naa ko bàyyi ba ëllëg mu ko loolu daal di def boobu jëf ni ko lépp nga ci def ku ñu wax Abu Umaama al-Baahili yu nett ni la jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni benn bi seen fi toog ndax du ma leen waxtaanal ci Xudar ñu ne ko ah kay ya rasulallah mu leen Xudar am na ay jamono muy dox ci benn marché ci marché yi Bani Israil dajeeg benn waaye kooka ni ko man de damaa toll ci ab jaam laa bu toll ci jotoo ci sama sang dafa wax ne ma ba ma joxee naan nga danga moom ko bopp ma bëgg nga sarax ma lu ma boole ci sama dund yàlla na la yàlla barkeel Xudar ni ko ku gëm yàlla daal lépp lu mu àtte ci mbir gëm naa ne dana nekk waaye li ma la mën a waatati moom jël ma dara waaye ni ko ñaan naa de ci yàlla nga sarax Xudar ni ko gëm naa ne yàlla gëm naa yàlla bu yëpp gëm naa ne lu mu àtte dana nekk waaye wax dëgg ci amu lu ma lu dul kon nga jël sama loxo nga jàpp ci sama loxo bii dugg ak man marché bi jaay boo ma jaayee bi loo ci ànd rek yoon la dom ma ñaan loo dal waaye leneen la jëm waa ji ne ko ndax da ngay kaf mu ne ko lii ma la wax mooy dëgg ci man ndax da nga maa laaj da nga maa ñaan ci jëmm ji mag muy yàlla loolu yi moo tax ma wuyu la ci loolu sëñu ma laa ñàkk dox di nga bëgg jëlal sama loxo jàppal sama loxo bi dugg ak man marché bi jaay waa ji jàpp ci loxol Xudar dugg ak moom ci marché ba jaay ko ci ñeenti téeméeri dërëm Xudar nekk fa kooke ku jëndoon am fa ay fan waaye defloowu ko dara jëfandikoowu ko ci dara Xudar ni ko dama bëgg nga seet loo may liggéeyloo nga liggéeyloo waaye ni ko da ngay mag moo tax bëgguma laa teg mu ne ko dara diis ma loo man rek loo ma bëggee liggéey loolu góor gi ni ko dugal kon nga toxalal ma daj bi jëlee ko fii yóbbu ko fee te daj yooyee lu ci ëpp ñaar bu ñu ko masaan ci bëgg a toxal juróom benn nit a ko mënoon a toxal ci ab bis ma sëgg bu ñu ko yenn ma war Xudar jóg toxal daj yooyu ci wenn wax waaye yàlla daf ko dimbalee yabalal ko am malaayika moo xam moo ko jàppale ci toxal ba tax na ci benn waxtu la ko toxal te juróom benn nit na ko waroon a mën a toxal te dañuy xëy ngoon ka nga xamante ni moo wax moo ko jëndoon jaaxle ci loolu lool daal ni ko ahsan def nga trop jaar ko bu mu wax ko dar ne ko yow mii de gis naa ne ku wér nga gis naa ne ku baax nga gis naa ne ku amul laa ji ma bëgg nga wutuma fii ci sama kër ko dar ne ko waaw waaye da nga ma fiy jox ab liggéey bu may liggéey kon boobu ñëw sant ma ci ma war a liggéey ma su ma war di def waaye ne ko lu gis ci yow de laa lay bañ a teg mu ne ko la nga may teg ci gis ma tegal
góor ga ni ko damaa bëgg kon nga defaral ma ay mool ndax dafa am lu ma bëgg a tabax daa koy melalal façon tabax bu mu bëgg ba ko xam ko mu daal di jën dem tukki ba mu tukkee ba ay itam mat mu jël si waat ca tukki ba gis na ne Xudar alayhi salaam yëkkati na tabax ba ni mu ko bëggee tabax bi moom ay mool la ko waxoon mu ko tabax bi mel nangam laa bëgg mu mool yee ba tabaxe ko na ko waaja ko tudd ba waaji ñëwee dañ saa yéemu ci Xudar ni ko ku def lii mu ne ko sa jaam li yéemu ci lool mu ne ko sa jaam bii nga xamante ni jëndoon nga ko moo la def waaja ne ko ñaan naa la ci jëmm yàlla nga wax ma yowee kan Xudar ni ko lii nga ma ñaan lii nga ma ñaan ci jëmm yàlla de moo ma tàmbaloon ci njàng bi ma lay jàng ni ko man nii maay Xudar dafa am nit koo xamante ne daf maa ñaanoon ci jëmm yàlla ma jox ko dara te uma lenn la ma ko jox moo tax ma jox ko sama bopp mu jaay ma ba mu ma dugal ci ma nekk yow nag ñaanaat nga ma ci jëmm yàlla ma wax la maay kan ndax am naa xam-xam te ni képp koo xamante ni ñaan ko dara ci ngir jëmm yàlla mu lànk loolee ñu ko ñaan ngir jëmm yàlla rek yow man xiyaam dana taxaw ci kanamu borom ab der du nekk ci kaw kanam boobu kaw yàpp ko yëpp ci maanaam yàqate lay def na kanam borom ngir ker na ko ngir lim def ñaaw ko waa ji daal di jooy daal di ñëw jox ko ñaari loxo ci jootal ko ñu fon loxo ni ko jafe naa la sama lay jox bàyyi ndax is yi ma la teg bi ñàkk a xam a taxoon ma def waaye nag sama alal bi ak sama waa kër ak ci ñu la nekk rek man bu la neexee nga jël lépp bu la neexee mu la nekk rek man ko ak bu fekkee it bëgg nga ma bàyyi nga def sa yoon ci saa si laa ko def Xudar ni ko waaw bëgg naa nga bàyyi ma dem sama yoon ngir ma mën a jàmm ma ne waa ji ab yéefar la woon waaye dafa daal di jébbalu ci Xudar dugg ci diine yàlla daal di yëkkati ñeenti téeméeri dinaar jox ko daal koy bàyyi mu def yàlla wax yow Xudar ni ko musal naa la ci njàmm yéefar bi def naa ko mu jaare ci sa ñaari ma ba jébbalu dërëm boo joxe buñ la jaayee woon mu def ko ab diine ndax ñeenti téeméeri dërëm la jaayoon tax mu jox na ñeenti téeméeri dinaar ni ko loolu lépp nag jubluwuma ci dara yàlla wax yow Xudar ni loolu lépp nag jubluwuma ci dara lu dul nga xam ni kenn du tar ci jëfante loolu yi mooy ñu dugg ci Xudar ak Muusaa ba tey ñu nettali ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax na ni ba ma rañaanee jëm ci ñu dama yóbbu ci asmaaw bi nga xamante ne maa ngi ci kaw fas yi ñuy wax alburaaq ànd ak Jibril dafa am xet gu fa jaar gu neex gu leen xeeñ dañuy dox ba mu jàgg am xet gu romb gu neex mu ni Jibril xet gu neex gi ana la mu doon nee na Jibril ni ko dafa am ab buur bu nekkoon ca jamono yu jëkk amoon doxalin wu rafet ak ci nitam buur boobee nag benn doom bu góor la amoon amul benn doom bu dul moom kenn rek la am ci doom muy benn doom bu góor jooju nettalikat yi wax nañ ni baayam ab buur la woon bu mat buur bi nag jël doomam jooju jox ko jenn ak yar mu di ko yaral jamono bu ne xale bi di dem ci jàngalekat boobee aka del waaye fa muy jànge ji ak diggante kër baayam it am na ab béréb boo xamante ni ab jaamukat yàlla ngi doon di jaamu yàlla xale bi saa bu rombee jaamukat yàlla boobu loolu daal bokk na ci li ko yéen toog fa di waxtaan ak moom ba miin ko waaw bu fa jaaree ba tardé ba agul ci jàngalekat ba nag jàngalekat ba moom day jàpp ni rek dafa nekk kër bàyyi nit jàpp ni ma nga fa jàngalekat ba mu màgg ci noonu fekk saa bu jógee kër bàyyam rek
am na jaamukat yàlla bi muy taxaw ci wetam toog fa di waxtaan ak moom mbir moom mu yéem ko lool daal mu di ko wàcc wàllu yàlla ba xale bi màgg ci noonu mu jël ci jaamukat yàlla ba jikko ya jaamukat yàlla ba yoon bi jël jaamu yàlla gam doon jaamu yàlla waaye ni ci nguur ga wax baayam ni ko yow kat sa doom ji amoo ku dul moom dama war a doon sa nguur bi léegi nag mag la bu fekkoon ni wutal nga ko soxna bi ndax mu mën a am ay doom loolu lu am solo lay doon bàyyi di woo xale bi daal di koy gaaral loolu yi wàllu soxna ni ko léegi sa xalaat doom ji gànt ni ko day sama xalaat bi jëmagul ci wet googu bàyyi di topp ko ci loolu topp ko ci sonal ko ba mu toll rek di ko wax mbirum soxna ba xale bi d'accord mu wut ab jànq ci doon boobu loolu yéen dëkkaale bi loolu yéen ak ñoom jàngal ay frontière mu wut benn xale bi boo xam ne kenn ci doomi boobu yooyu ñu togg ko ay ko doom jigéen bi ànd ak xale bi ab biir moom Xudar la ji doon nekk ay mbiram ba tey maanaam xale boobu mooy Xudar maanaam mooy kooku nga xam ne am di ko juróon buur na jigéen bi bi mu ànd ak moom ab xale bi daal ni ko nag naa la wax sama mbir bu fekkee ni sama mbir ma lay nekk ci dégg nga ko te topp ko de yàlla dana la musal ci ayu àddina musal la ci mbugalum àllaaxira waaye sama mboot ñi de boo ko siiwalee yàlla dana la mbugal ci àddina ak ci àllaaxira jigéen bi ne ko loolu yi lan la mu ne ko na nga xam ne man ñii di wax la ab jullit laa diine jii sama baay di dund nekkuma ci jigéen nit bokkul ci sama itte maanaam doonuma koo xamante ne dinaa daxasu jigéen loolu sama itte bu fekkee mën ngaa ànd ak man ci ñii toog ci te duñ fekk dara ci li góor di fekk jigéen lu nga nekk ci rek ci yoon baax bu fekkee doo ko man ma fàtte la nga dem daway tànn waaye da ngay ànd ak jigéen ci mu nekk te it li góor di yëttewoo jigéen yëttewoo ma ko bu fekkee mën ngaa dund ci baax na boo ko mën ma fàtte la nga dem waaye lii rek mooy sama mbir jigéen bi ne ko mën na maa continuer yow sëy bi ànd ak yow ci man ñu ko bëgg waaye ñu am ab biir jigéen bi amul doom ñu wax bàyyi sa muy buur bi ne ko damaa jàpp ne kii nga dencal sa doom bi dafay jigéen bi am doom ba jigéen bi am doom la léegi dangaa war a ci war a wutal beneen léegi bàyyi bi daal di woo xale bi laaj ko ni ko lu tax amu leen doom bu ngeen tàmbalee fii ba léegi xale bi ni ko loolu day nekkul ci sama doom bi nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla buur bi woo soxna sa laaj ko soxna si tontoo ko noonu ñu ko Xudar tontoo woon ne ko doom bi nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk bàyyi bi continuer ñoom ci noonu ab diir daal di woo doom bi ni ko damaa bëgg nga fase soxna si ñu dama wutal la keneen ndax ku dul am doom kat taxutoon ma jox ko waaye bi mu ko waxee loolu yi Xudar loolu yi neexu ko dara daal sama loxo ci loxol yàlla la nekk boo jigéen ji laaj ko ne ko lu leen tee am doom bu ngeen dalee sëy ba léegi jigéen ji tontu ko même tontu bi Xudar tontu ne ko loolu yi bee nekkul sama loxo ci loxol yàlla la nekk mu bàyyi leen ñu am ab diir mu daal di woo Xudar ne ko dama daa bëgg a takkal seneen soxna soo xamante ni dana am doom te nga wàcc kii dama daa bëgg a takkal seneen soxna soo xam ne dana am doom te nga wàcc kii waaye Xudar loolu neexu ko dara bàyyam sonal ko ci ba takkale ko ak jigéen ju jëkk ja indi jeneen jigéen may ko joo xamante ne ab njagamaar la bu toll ci war a am doom jigéen jooju bi mu ñëwee Xudar jaaraat ak moom fa mu jaaroon ak ku jëkk xamal ko ni ko danaa la wan secret boo xam ne day boo ci àndeek man da nga mucc ci àdduna mucc ci àllaaxira bu fekkee nanguwoo ci ànd ak man siiwal sama mbooti sama biir nag na nga xam ni mbugalum àdduna dana la dal ak mbugalum àllaaxira
mu ni ko loolu mooy lan mu ni ko na nga xam ni ab jullit laa diine ji sama baay di dund nekkuma ci te it itte woowuma jigéen bu fekkee ni mën ngaa ànd ak man ci nii nekk ci diine ji nekk ak man ci noonu yi fa lillahi alhamdu boo ko mënut nga dal di delluwaat seen kër. jigéen ji xamal ko ni ko loolu yi danaa ko mën danaa mën a toog ànd ak yow ci loolu. jigéen ja ànd ak moom ci loolu